dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News àjjuma ak tey ji fukki fan ak ñaar weeru avril atum 2024 li yéene kaay yi gën a yittewoo bokk na ci càkkuteef gi président Bassirou Diomaye Faye jibal jëme ci fonctionnaire yi Le Réveil yëgal ñu ne ab bataaxal la njiitu réew mi bind yooyele agent de l'administration sàkku ca ñoom ñu jubal te jubbanti Bassirou Diomaye Faye ne loola la mu ca jublu mooy teg réew mi ci yoon alalu réew mi itam ñu yor ko ci yorin gu mucc ayib fàttali leen itam ne ñoom ñépp ñuy liggéeyal askan wi danoo war a rendre compte maanaam bu ñu liggéeyee ba noppi wax askan wi dërëm ak dërëm ana fuñ ko dugal Bassirou Diomaye Faye fàttali kon administration booba ne ña ca yëngu ñépp dañoo war a am ci obligation yu nu tënk maanaam wareef yoo xam ne moo leen di tënk ñoom ñépp ne ñoom ñépp moom président Bassirou Diomaye Faye dana taxaw ca seen wet jàppali leen ba liggéey bu mucc ayib ban bëgg a liggéey mu doon lu sotti l'info ne ca loola de la président Bassirou Diomaye Faye woo fonctionnaire réew mi critique gis ca ne seen patriotisme ci boppam lay laal moom président Bassirou Diomaye Faye bëgg koo yëngal bëgg it ñu gën caa bàyyi xel am taxawaay bu mucc ayib ci réew mi am ko it ci alalu réew mi Les Échos ne président Bassirou Diomaye Faye bala muy sàkk loola ca ñoom fonctionnaire yi waxal na leen itam ay baax fàttali leen solo sin am ci réew mi ak ni muy doxee rafetlu seen liggéey gi ñuy def bés bu yàlla sàkk waaye ba mu leen taggee ba noppi moom président Bassirou Diomaye Faye Les Échos ne artu na leen ci luubal ak yeneen yu ni mel sàkku ca ñoom ñu jubal te jubbanti Le Soleil ne droiture probité ak exemplarité mooy li président de la république Bassirou Diomaye Faye sàkku ci képp kuy liggéeyal nguur di agent état bi fonctionnaire yoo yaag la mu sàkku ca ñoom ca booba lépp bataaxal moo waral libération naan Diomaye fixe le cap ma ngay sàkk moom njiitu réew mi ca booba la yéene kaay ci fonctionnaire réew mi ñu doon ay liggéeykatu réew mi doon itam ñoo xam ne dañuy jëriñ réew mi te duñ ca sonn benn yoon jubluwaay bi doon yëkkati Sénégal yóbbu ko ba fa réew ya naat ya ne waaye itam réew yi ñëpp yi ndamoo réew yi ñëpp yi ràññee ci seen jub ak yorin wu jub loola mu bëgg nag moo waral mu sàkku ca fonctionnaire yi yépp ñu am taxawaay bu mucc ayib taxawaay booba président de la république Bassirou Diomaye Faye tënk ko ci jubal ak jubbanti fàttali na itam yooyele fonctionnaire ci bataaxalam booba moom jiitu réew mi ne dafa am solo lool kenn ku ne ci askan wi yëg ne boo gisee lu jaaduwut war nga ko mën a wax te dara du la ca fekk ñu fekkati ko moom président Bassirou Diomaye Faye ci xët gu njëkku réew mi quotidien yéeni kaay booba di ñu xamal ne njiitu réew mi ma ngay encouragé képp koo xam ne lanceur d'alerte nga maanaam képp koo xam ne boo gisee lu dul yoon dangay artu ñay boole defkatu njombee rawatina yéeni kaay bi ne lii lépp it la fàttali fonctionnaire yi ak solo si mu am jeexalee ci sàkku ca ñoom ñu jubal te jubbanti waral journal bi ne BDF commande une transparence à la puissance 3 jamono jañuy wax yoreen wu leer kañ doon tuumaal yoreen wu lëndam ca AIBD di Abdoulaye Dieye ña ngi koy jàppal tànk ca point actu glace di fa becc la waral ñu di ko songu guddeeg bëccëg yéene kaay yi tuddee loolu acharnement sukkandiku ci communiqué bu bàyyeekoo ca service communication bu AIBD booba jamono l'observateur ngay jàngat communication président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci korite gi yéene kaay gi ne korite googa jëf nañ ci jëf yu rëy yu àndut ak wax journal ba mu ko càmbaree ki boroom xam-xam la mu ca gis mooy ñaar ñooña di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lanu bëgg mooy woon askan wi ne ñu leen jege lañu lool ñoom ñaar ñooña lanu fekk yi ci xët gu njëkk booba lépp yéene kaay muy wax ci tolluwaay réew mi ci wàllu koom ak ni ñu ciy artoo journal bi ne loola mbaadu façon waajal askan wi ci liñ naan réel politique ñu xamle ca booba la yéene kaay it ni ñañu fal bees dañoo soxla ab temps de grâce ngir defi audit waaye itam xool ana yan yoon la ñuy jaar ngir teg réew mi ci yoon wu mucc ayib yéene kaay bi yeggee ñu ca woowale wàll leeral yi Moustapha Ba jox Cheikh Diba ci finance publique yi maanaam alalu réew mi ni nu ko yore Moustapha Ba naan ca libération alal googa nanu ko yore li nu fi liggéey histoire dana wax ndax def nañu ci sunu wareefam déet yooya kàddu yéene kaay bi ne ma nga jib ba nuy jokkalante léngey Le Quotidien ne ca jokkalante lénge googa ca ministère de l'économie et des finances Abdourahmane Sarr ca la xamle ne seen jubluwaay mooy fexe réew mi moom boppam ci wàllu koom ministre Cheikh Diba yokk xar mi karaw ne bi lépp ministère ca xolu boobale combat lay nekk Moustapha Ba mi nekkoon ca boobale ministère moom naan histoire dana juger ndax def nañu sunu liggéey na mu wareem déet enquête ne waaw gannaaw jokkalante ngeen léngey ba noppi léegi nag waxtu jëf moo jot l'heure des actes journal bi fësal ci xëtam gu njëkk sax ña jokkalante lénge démb di Moustapha Ba ak Cheikh Diba Abdourahmane Diouf ak Moussa Baldé Serigne Diop Gueye ak Abdou Karim Fofana Antoine Diome ak Biram Souleye Diop tribune ne Antoine moom ak Biram Souleye jokkalante nañ léngey waaye ci anam gu sobre maanaam daray xumbeel amu ca woon ñu des ak Biram Souleye Diop kàddu yim fi yëkkati woon ne kenn dootu fi pare neeti ay làmb ak yu ni mel loola lii quotidien boole koog yeneen kàddu yeneen ministre yëkkati gis ne ministre yu bees yi daal bari wax def nañu ko yéene kaay bi ne Abdourahmane Sarr mooy ministre de l'économie bi gën a bari wax ci Sénégal jota am yépp Biram Souleye Diop moom yéene kaay bi ne waroon naatal leneen lu dul wax ju bari ndax ña ngi koy xaar ca yorinu ressources minières yi ànd ak coow ministre yooyu ak seen coow lu bari li lii quotidien
Quotidien ne royu ñu benn yoon ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi woote sobriété ak discipline maanaam yar gu ànd ak tekk. Mame Mbaye Niang mi ne woon tekk ci coowal Prodac gi boobaak léegi lii Quotidien ne yëkkati na kàddu gannaaw ba ko Cour des comptes setale moom Mame Mbaye Niang ci yéene kaay boobaak yeneen mu ne bis bu ñu gisee lu ma taqar ripp man mi maa yóbbu sama bopp duma xaar kenn yóbbu ma yooye kàddu it la yëkkati ca bis bi le jour booba lépp journal dañu yëgal ne Ousmane Sonko tàmbali naa jokkook secteur privé bi Serigne Mbuub la njëkk a dalal démb ba démb it yéene kaay bi ne coowal suukaru koor gi imaam yi yëkkati woon fayegut yéene kaay bi ne féewaloo sax la mujjee jur ca seen biir ndax ña ngay ŋàññante am ñu jàpp ne waruñoo laaj suukaru koor danoo war a am ngor maanaam dignité nga gis seen bopp ca wax jooja it yëkkati tontu jëme ca ñaleen di yedd réew mi quotidien jaar ca digg ba ne Ligue des imams ci boppam moo tegaat ci àndam imam Oumar Diène mi doon laaj suukaru koor yi président de la république tàmmaloon imaam yi Ndakaaru yi waxtu woowa ca la réveil ñay daw diggante Dakar ak Ziguinchor ña ngay ñaawlu bato yeeg ni leen Macky Sall doon kidnappé maanaam bu leen meree rek téye bato yi dem géeg dikk gi diggante Dakar ak Ziguinchor tagatémbe ñu des Casamance ak le peuple quotidien mi jox kàddu Djiba porte-parole MFDC mi sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu am taxawaay wi war ma ngi koy fàttali itam ca booba lépp yéene kaay ne Casamance fi mu ne newut ci ay newut ci jàmm maanaam situation de ni paix ni guerre fa ne xamal ko nag ne ñu ngi koy déglu ba xam wan yoon la nar a jaar ña ngi koy fàttali itam ne boobale guerre ñoom musuñu koo sàkku dañ leen koo forcé waaye journal baa ngay laaj ana lu waral waa MFDC jékki rek ñoom it yëkkati kàddu ña yoroon kàddu yi parti réew mi bu Idrissa Seck te tekki seen ndombal tànk l'observateur booba jamono ma nga cay def taxaw seetlu di càmbar li waral baatu idi yooyey dog fu nu toll Walf Quotidien ca boobale jamono naan li mën a indil ndog président Bassirou Diomaye Faye mooy cadeau empoisonné bi ko fi Macky Sall bàyyil te mooy bor bu bari bi ba jéggi dayo moom Macky mu bokk xët gu njëkku Sud Quotidien ak Abdoulaye Wade Abdou Diouf ak Senghor yéene kaay bi di wax ci seen retraite yu bakkane yooya dañuy am pension dañu leen di dëkkal jox leen woto ñu am kaaraange waaye jox leen personnel boo xam ne moo leen di liggéeyal yéene kaay bi ne lii lépp nag njiitu réew ya woon yu Sénégal lañu ko jagleel journal bi tuddee ko retraite dorée càkk or bi njiitu réew mi takk bés bi le jour moom la yitte woo nettali ñu taarix gane ca gannaaw dem ak ñun kanel reportage bu mag ca ngano yéene kaay bi del siwaat ci kado ya xaal pulaar ya defaloon séeréer ba président Senghor muy càkk or ba nu ko defaloon ñetti fan lataa moo ñëw ci atum 1967 ca kanel googa yéene kaay bi dinu nettali keroog ba président Senghor di def Samba Sall si ñu gën ko xam ci Samba Bayel grand maître des bijoutiers du Fouta yéene kaay bi ne nganoo googa di dëkku Kalidou Koulibaly léegi tey ñu génnee ko ca ruqegam ne woon ndax mi ngi ci yoonu désenclavement waaye grande chancellerie yéene kaay bi ne teey la wone ca taarixu nganoo googa waa dëkk bay nettali mu di dëkkub Kalidou Koulibaly manu fekk ca xët gu njëkko stade yéene kaay bi ne am na juróom benneelu raaye ci carrière am ndax Al Hilal ga muy jogante ca Arabie Saoudite ñoo gagné super coupe ba Kalidou moom ak équipe am kon stade ne ñooy buuru Arabie Saoudite ci wàllu football sunu làmb dikk ak ñun ci juróomi buuri làmb yi seen nguur gën a bakkane muy Manga 2 Tyson B52 Yékini ak Balla Gaye 2 ku ci ne yéenekaay bi dikk ci sa jaar-jaar ak jaloore yi nga def ci làmb ji yéenekaay bi ne Manga 2 nguuru na fukki at ak juróom ci làmb ji diggante 1984 ak 1999 Mohamed Ndaw Tyson topp ca révolutionné làmb ji yéenekaay bi ne ma nga nguuru diggante 1999 ak 2002 Bombardier mi nga xam ne bu ñu bari jàppee ne jeexal na rek keroog lay gën a taxaw yéenekaay bi ne 2002 ba 2004 moo doonoon buuru làmb ji ñu foog ne fa la yem mu ñëwaat jëlaat yëf ya 2014 yor ko ba 2018 booba jamono yëpp yéenekaay bi ne doomi mbuur jàtteeg tànk ci làmb ji doomi géejawaay gi Balla Gaye 2 yéenekaay bi ne ba muy doon buuru làmb ji ñaar fukki at ak juróom benn la am maanaam 26 ans 2012 ba 2014 yéenekaay bi ne Balla Gaye 2 wala mbee làmb ji ku mu dëkku daan la ku ko dëkku mu daan la mën bés moom gaynde géejawaay gi waaye kii gaynde dëgg sunu làmb mel ni ku naan moo Yékini ndax moo ci ëpp ay titre ci wàllu compétition internationale maanaam raay yemu roñe ca bitim réew sunu làmb ni kenn ci mbëri réew mi amu ko yéenekaay réew mi ñun fii lañu ci yem tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.